salaamaaleykum yéen a ngi ak Salla bu seen émission fee mu fii ak feneen tey nag dégg lañ leen indil yàgg nañ ma laaj recette bi mais bon maa ngi doon gëstu Aïcha gis nga indi nañ ko ñu essayé daal di dem bu ko defee lu ñuy def mooy gis nga man jël naa lu tolloo kilo ceeb tànn ko ba mu set bu ko defee ñëw commencé di ko sebet su ma sebetee ba mu set damay teg mu fendi mais bu fekkee da ngeen a yàkkamti bu leen ko xooj bu ngeen sebetee rek teg leen ci passoire wala inde bàyyi mu fendi mais soo leen ko xoojee moom pour mu wow problème lay doon gis nga buñ ko defee noonu teg ko ci suñu passoire bàyyi mu fendi ñu dem wallu ji man bii ma leen di wan nii recette bi dama ko wallu ji mais dinaa leen indil beneen vidéo boo xam dama ko dëbboon vous allez voir la différence gis nga ko bu ko defee ma lay ko ba mu set après bi ma ko walloo ba pare daal di ñëw sàjj ay jar daal di ko ciy def dama ko dëbb tuuti pour mu génne xetam sànni ko ci na commencé di saaf ceeb bi gis nga ko di ko saaf fa du nga koy def di ko saaf gis nga au fur et à mesure ñuy saaf di ngeen gis nu muy changer couleur bu ñu demee ba ceeb bi doore lu may def mooy lay ko pour génne jar yi gis ngeen ko noonu teg na le de côté am sama ceeb bi nga xam togg naa ko ba dama koy delloo si gënn gi daal di siy def tigadege lii ma def nii defaat naa ci lu toll nii parce que tigadege bi da ngay ñam su doyul nga dolli man damaa ñam doyul ma dolli gis nga ma dëbb ba tigadege beeg ceeb bi jaxasoo ma def sucre muscade ak sucre vanille yéen sucré à votre goût gis ngeen noonu da ngay jël sa temps nag dëbb ko ba mokk ay ca gis nga mi ngi noonu pare na nii la war a mel man nag dama ci am benn sew-sew moo tax ma ñëw pour poser leen question yéen internet yi ñu waxtaanee ko dama dégg ñu naan am na dege bi tooy boo xamante ni bi ceeb bi kenn du ko saaf dañu koy tay loolu nag bëgg naa ci seen xalaat ñi nga xam am nañ ci xam-xam ñu wax ci commentaire yi comme ça su jaree ma defaraat recette bi nga xamante ni bi dañuy tay ceeb bi soog koo dëbb ak tigadege ma indi ko mais nag bii ma defar nii moom damaa dem wallu ji ko mais boo ko dëbbeeg sa loxo beneen texture la lay jox loolu dinaa dugal vidéo bi après comme ça ngeen xool ko lii lañ leen indiloon bu leen fàtte abonné aimer partager merci Mounas et Angati